88 lay doon 628 98 98 mbas mi la ñuy waxtaane accident yi ak it lu jëm ci wàllub élection locale yi ban taxawaay ban jàngat ci 88 628 98 98. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Alaaji Birama Ndiaye. waaw Alaaji Saasi. Alaaji Saasi bu dee moo lay woo Saasi sama ci xombal gaar. ñoo ngi lay nuyu góor gi. di nuyu sa technicien. di nuyu sa auditeur. di nuyu sama frère Moustapha ci États-Unis ak sama doom Jibril Sène di ziar vraiment Thiam Tim Italie ak son bu sow xam nga man Birama. man jàmm laa bëgg. man sama son jàmm rek mooy am sama son jàmm la ñuy wax. li am ci réew mi nag di woote nag samay mbokk waa Sénégal neen jàngoro ji dafa wër adduna bi yëpp ma leen di ñaan nanu topp li woy ko docteur wax nanu moytu te dem ku ne nag jël vaccin soo ko bàyyi nag suñu bopp ak yàlla la ca doolee ko mooy gis nga li ñuy wax naan dañuy bindoog duñu bindoog certificat de résidence dafa am ñu ko seq mooy mairie ak chef de quartier am na lu muy jëriñ ci ab quartier kon affaire bi ay conditions la ak i critères ku ko remplir nu defaral la aw këy waxtaan wax dëgg ca la mais doo jógee te kenn xamula foo dëkk xamaanoo ñu ne nga yéen man dama dëkk fii nan ma defal laa réew bi dafa am ay loi ak i règlement nanu bëgg jàmm te dox jàmm accident yi nag bari na ci Sénégal torop sénégalais ñi def accident barki de moo njaay gis ñu ne xew ci yoonu Fuuta mais maliens yi moom dañ koy wax nag moom seen bés dafa jéggi dayoo duñu dugg mukk ci réew mi jóge Mali te defuñu fi njombe kam duñu génn mukk ci réew mi defuñu fi njombe kam yow lu toll ni ab dëkk biir Kaolack ngay daw ba yëg ci kaw taxi maliens yi seen chauffeurs yi maliens yi nañu changé seen jikko yooyu nañ ko yemale Mali ñun sonn nan nag di woon ak nguur gi ni ko mën naa am solution mbaa début de solution camions yi li ñuy wut ci Sénégal autorail mën na ko autorail da ko daan def na autorail bi daw. jërëjëf Alaaji Saasi Mbuub ca Xombol Gaar ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah monsieur Birima. Chérif. waaw maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp. ñëpp a ngi lay fay. maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala allah azza wa jal mu aar Sénégal aar Amérique aar adduna bi yëpp. mais monsieur Birima. Chérif. xam nga ñun lu ñu tardel suñu dirigeant yi on n'a pas d'ambition gis nga li xew ni yëpp ci réew mi ñàkk ambition rek la du leneen parce que gis nga boo ñëwee lu mel ni ki Amérique gis nga am na ay yoon yoo xam ni ki fii depuis 1904 lañ ko prévoiroon parce que xamoon nañu tey Amérique dina agsi fii boo demee yeneen réew yi yëpp tamit la même chose mais Sénégal xoolal naka la camion di ñëwee ci biir dëkk di fa rey juróomi nit yal na leen yàlla yërëm mais manque de vision weesuwul loolu depuis quand le transporteur yi di jooy ne nañ leen defal ay aire de repos mais duñ ci wax sax xalaat duñ ci sax wax parce que pour ñoom loolu c'est insignifiant te loolu dafa bokk ci li nga xam ne ki dafay save life parce que nit rek la oto bi nu mu baax tane bi nu mu baax nga doon un transporteur du dem ay 1000 kilomètres 2000 kilomètres mais tu as besoin des aires de repos yoo xam ne ki policiers yi sax ñoo koy contrôler boo ñëwee ba daw lu ma 200 kilomètres 300 kilomètres ñu contrôler la ne seet ne taxawuloo dañ la war a jox ticket alam amende la parce que loolu moom mooy indi accident yi li ci ëpp xoolal li nga xam ne ki tey Kër Massar encore am na fa mais du ma wax sa Kër Massar dañ nee dee militants mais nii mooy wane ni ñii amuñu ambition demal nga xool évacuation d'eau yi ñu def Diamniadio loolu sur 30 ans day mel ni ki Kër Massar. Chérif. il n'a pas d'ambition. waaw oui voilà boobu bokk ci dinañ ci ñaat ci beneen bés waaw ñu yem ci accident yi ak mbas mi ak élection yi moom la ñuy waxtaanee tey ñu bañ a génn li nga xamante ne moo jëm ci wàllu sujet yi ñu jël keneen ci ligne ba salaamaaleykum. allo Birama Ndiaye. waaw. maa ngi laa ziar. delloo ziar Mbaye. laay Matar.
Birama bëggoon bokk ci débat bi. yaa ngi ci biir mbay laay. bisimilah naa bi ko. yal na la yàlla mooy xolum buñ li nga bëgg doo ko am. Birama moo wax la dara ci mbiru élection yi xam dafa am maire yu nga xamante ni dañu pare dafa am maire yu nga xamante ni dañu yaru ku su mel ni Alioune Ndoye maire bu yaru la ku su mel ne Amadou maire bu Cambérène maire bu yaru la amul doole mais mi ngi def lu mu mën la maximum pour liggéey goxam pour liggéey dëkku maamam loolu mooy dëgg li alaaj sas mu wax loo ci tegg rek da ngay daal di raxas lépp ñii bëgguñu jàmm loolu tax ma lay ne coow lu du fi jóg kanam la jëm ndax gars yi dañu bëgg a toog yow ñu voté nañu président def na li mu war a def dem leen inscrire ji ñu bëgg fi indiwaat beneen débat beneen coow guddi coow bëccëg président Macky Sall nit damay dégg gars yi naan dafay wax affaire ñu président dafa ni man nekkuma ci ay njuuj njaaj président loolu la wax ma dama koy répété à chaque fois dafa ni nekkuma ci ay njuuj njaaj ñu bëgg a tëpp waxu président naan président nee na amatuma lu may njuuj njaaj foog ma leeral loolu sénégalais yi gars yi dañu bëgg a falu te xamuñu yoon bi dafa am maire yu nga xamante ni ku si mel ni Alioune Ndoye loolu gis nga ñu ngi koy sosol dañuy sosol président di sosol yeneen maire yi bëgguñu jàmm président Macky Sall nag non violence la woote président bu yërëb askanam la président bu xam fi mu jëm la 2009 bi ñu àndee ba léegi Benno Bokk Yaakaar kenn mënu leen téye fu ñu leen fekk dóor leen ba damm leen ñu naan président daa sàcc wala maire bi dafa sàcc dañ dem élection yi léegi dafa leer dañu léegi dañu lay fal directement amatul ñu lay ay conseil municipal ak yooyu ñoo lay fal président li mu indi benn njiitu réew mosu ko indi Sénégal nañu bàyyi coow dem wuti ay militants pour liggéey Sénégal président Macky Sall dafa woo Sénégalais yi Sénégal émergent nabar loolu laa ko tuddee Sénégal day dem vision bi day dem ba 2035 moo tax li ma lay wax chaque jour dama la koy wax coow lu du fi jug kanam la jëm gars yi dañu bëgg a toog nekkewuñ ci saaga président di xas président ñi koy xas ñëpp ñoo ko mag ñi koy wax lu bon ñëpp ñoo ko mag président bi jàng ju ne dafa dem jàng ba am li mu am tey li mu am yar ak tey moo ko may wasalaam. jërëjëf Mbaye Laye ca Cambérène ñu daal di ko jaajëfal jël keneen ci 88 lay doon 628 98. salaamaaleykum waaleykum salaam. Birama naa def. sant bu baax alhamdulilah. Bàcc maa ngi lay ziar. delloo ziar Bàcc. maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm nag. di ziar nag njabootu si village bi mag gépp leen ñaanal jàmm. Sénégal yàlla na ci yàlla def jàmm. allo Birama. waaw Bàcc maa ngi lay dégg waa. voilà nawet bi aussi ñu ñaan yàlla na ko yàlla eggale ci jàmm. amiin Birama. amiin waaw Bàcc waa. président Macky Sall est le président le plus ambitieux en Afrique. am ambition ci wàllu accident laa nekk nag am ambition moo tax mu fekk autoroute comment dirais-je APH bi jëlee ko jëm ñaajo prolongé ko ba Touba Mbacké te dina dem ba Fuuta dina dem ba Tamba ñu ngi ko jëlewaat encore jëm ñaajo di ko prolongé jëm ak moom ba Kaolack te dina ko romb insha allahu taala am ambition moo tax tey jii foo daan dem fekk fa pont bu daan dagg di am problème président fexe na ba defar ko gis nañ pour ñu def Fuuta dëgg la nag daanu dañuy suuf waaye heure bi daana fekk coow la gën a bari bu dee kat nag li jëm ci wàllu élection yi moom kii man li ma ci wax du bari gars yi daal dañoo bëgg a bëri bëgg a ragal a bëri président ubbi na benn yoon bu yomb daal ni comme certificat de résidence wala nga ñëw ñu bind la opposition ak société civile daanu yow si antidémocratique ñoo ko fi jële woon nañ may nit ñi jàmm ak salaam teewa bi nag ku nekk na nga def li nga gëm ñi gëm ñi am na baax na ñi ko gëmul gëmuñu ko mu nekk am na ñu laaj juróom nit ñi di ñàkk di aar seen bopp yow nga taxaw bëgg leen gëm leen ne di leen ñàkku te leen ne tey ñàkku vraiment nag soo bopp ma la jox du bañ naa la man noppalu te dañ jaamu yàlla wasalaam. jërëjëf Bàcc si sa Kër Madar ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 salaamaaleykum allo. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw Birama man la Souleymane bëggoon bokk ci débat bi rek. Souleymane yaa ngi ci biir waaw. yaa ngi may dégg ah. maa ngi lay dégg Souleymane waaw. voilà merci non mais comme li Chérif wax sànq rek donc suñu dirigeants yi amuñu ambition amuñu vision te xamuñu priorité. Birama je pense que tey discours bi waroon am diggante ñaari ministre des transports du Sénégal et du Mali. c'était comment faire dégg nga pour teg ci yoon. defaraat chemin de fer bi de telle sorte que lu ñu naan nu mu koy waxee sax le ferroutage c'est-à-dire camions yi comme dañuy traverser ay villes mën nañ leen dugal ci ay autorail ci ay train comme ça benn partie ci benn partie seen benn partie trajet c'est-à-dire bu ñu yoree au lieu ñuy bàyyi camions yi ñuy daw ci biir dëkk bi
benn moment dañ leen dugal ci biir train dégg nga. train bi génne leen dëkk bi bu ñu demee ba ci àll bi. train buy daw ñu wàcc train bi teg wàcc goudron bi doog a dem. waaw loolu moo am ci dëkk yu bëri. parce que camions yi waruñu dugg ci biir dëkk bi. donc soit nga defal leen un circuit ci bi en dehors de la ville ñu dem ñu continuer dëkk bi jaar ci àll bi wala nga wutal leen chemin de fer train duggal leen ci biir ba ñu traversé dëkk bi bu ñu génne dëkk bi nga doog leen wàccee ñu jël yoon bi dem. voilà loolu mooy vision pour le futur. accident yi nag ki ñu si mën dimbale ce sont les policiers et les gendarmes ñooñu donc ñooñu si mën dimbale voilà. avec le contrôle sévère. ñooñu donc muy accident yi am biir Sénégal ak yi am ci frontières yi gendarme yeeg policiers la ñu war a équiper jox leen les moyens ba pare nag on lutte contre la corruption parce que corruption bi aussi sonal nañu dégg nga parce que camionneurs maliens yi boo gisee ñuy comporter yenn comportement yi c'est parce que bon malheureusement dañuy corrompre yenn nit ñi quoi c'est tout ah. jërëjëf Souleymane ca Paris ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 salaamaaleykum. waaleykum salaam Birame. waaw. waaw naa def na fii tey man la Thiam. sant ba alhamdulilah Thiam. waaw si ñu mbokk moom Birame li mu wax dëgg la ki nekk Amérique xam nga Birame ñàkk ambition ñu fi jot jaar moo tax tey président Macky Sall di defar ay pont Dakar. moo tax tey am ambition moo tax tey muy defar ay autoroute maa ngi tey di dégg gouverneur Kaolack bi mu ne autoroute boobu ñuy defar xaw ma jëm Kaolack am na prévoir nañ ci benn sortie boo xamante ne camions yi duñ jaar biir Kaolack kon kay moom am na ambition ñu fi jot jaar ñu amuloon ambition boobu. te li muy def lu bëri te da ko fee waroon fekk am na déjà lu ñuy wax ne amul am. maa ngi jégalu. acca waa. Thiam. allo. waaw ñoo ngi lay dégg waa. acca waa voilà leneen lii li ma bëggoon wax encore ci ñàkk yi. képp ku ñu mës a ñàkk Birame da ngay toog 15 minutes avant ngay génn fi ñu la ñàkkee. loolu même xale yi am 5 ans 10 ans loolu moo mës a nekk ci ñàkk yi donc nit ñi aussi tamit nañu wax li ñuy xam. nañu wax li ñuy xam parce que tamit jaaduwul ngay communiquer ci loo xamante ne wóorul amul benn ñàkk bu ñu mësul ñàkk doomu aadama te néewuñu la toogal 15 minutes nga doog a génn ci salle bi. fii moo fi am moo mos a am fépp leneen lañ moytu barrières yi ñu boole ci ay ñaan raxas suñu xol yi incha allah yàlla dina delloo mbir mi fa mu jógee woon jërëjëf Birame. jërëjëf Thiam ca Italie ñu daal di jël keneen biti réew 33 841 22 33 88 628 98 98. salaamaaleykum. waaw waaleykum salaam wa rahmatulah. Birama Ndiaye. waaw. Babacar Ba Amérique du Nord. Babacar ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi lay siyaare bu wér di siyaare Alassane Wade bokk liggéey siyaare Baye Omar Gueye. Thioune. bëggoon a bokk ci débat bi. yaa ngi ci biir waa. waaw accident yi da lay départ rek accident moom neexul kenn toujours bu jógee Mali wax dëgg yàlla ko wax ba Sénégal. wax dëgg yàlla jàmbaar la. xëy na nag accident fu nekk rek lay foogu rek lay am waaye bu xale yi tam ànd naag ñoom lool nag waaye loolu ñu def moom ñaarul trop nañuy yel di bàyyi yoon di fajal boppam bañ a fajal ndax buñ fajee rek lay am te bu fekkee da ngaa yor sa askan bu nekk ci réewu jàmbur loolu toroxal beneen réewu jàmbur ndax day addi fayeeku wante rek te bu fayeeku wante moom dara baax waaw bu loolu jàllee itam may wax ci élection yi rek électoral yi mbindum waaw président moom moo fi taxawoon wax ne bàyyi naa njuuj njaaj boobu nag man damaa yaakaar ne ba léegi moom ci la nekk te li si ñi ma ko gisal nag moom na def ndànk rek ndax si ñi ma gis moom bari na yu ma daan gis moom ndax man du ma xale bu ndaw magum jëmm la si ñi ma gis moom na nguur guy waaj a jeex rek ci la toll su nit ñi moo tax na ko rafetal rek ak nu mënti def daal na ko rafetal rek li nit ñi moom na leen ko jox rek te bés buy dem rek mu dem bu rafet surtout ndaw yi nag nañ defal ndaw yi seen carte d'identité seen carte électorale ñu am seen droit woote buy génn jaar ci bunt bu mag bi jàll kenn bañ ko xatal kenn bañ ndax Sénégal xamuñu loolu waaye nag bu demee ba fippoo rek maanaam forcé rek mooy indi fayeeku wante te fayeeku wante bëgguñ ko Sénégal nañ ko waxal daal na bàyyi njuuj njaaj yooyu mu xam moo xam ne moo ko doon def ndax kenn mësu ko wax moom moo ko tuumal boppam moo ne bàyyi naa njuuj njaaj xam da ko doon def njuuj njaaj boobu nag na ko bàyyi te doxal réew mi ci yoon parce que fii ñi yëpp muy feeñ di yëpp suñu nguur gu jeex la rek kon nag nga def ndànk mën a jaar ci buntu mag bi gën ndax kenn yéenewu ko mu jaar ci buntu ndaw jërëjëf Babacar Ba ca Amérique du Nord ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 asalaamaaleykum. maaleykum salaam Birama. waaw Alaaji. Ndiaye waay na nga def Ndiaye. Ndiaye sant alhamdulilah. Ndiaye ma ne.
gis nga fajal sa bopp baaxul bon pour camion Mali def fi dèjà ñuy saccagé camion di yoon mais dama ne. camion Mali il faut ñu tegee ci yoon gis nga man mi wax ak yow daaw ci Tabaski daaw bi. am na sax benn doom mag noonu lañ ko rey ci biir Fatick. ci biir Fatick mor benn moto daw bi yàgg moto mbëkk benn xar mu daw bi yàgg di wëññeeku am lu muy for ci digg tali bi gis nga fi mu sëgg di for obsi boobu waddi ci moto bi. foofu la ko camion Mali fekk boo ko ba mu mokk yënguwul sax. te ba fii nga toog amul benn résultat du assurance ak fay ñu ko ñaari dem. te ci lañ dëkk pour que ni daw rek. li wóor nag mooy fekk camion de mais dama ne ñoom nañ leen yar parce que ñoom bi ñuy dawal du ñàkk seen soxla dañuy soppaliku di naan sàngara ko tuxi mbaar ba pare gis nga seen camion yi ku seet boobu ci ginnaaw maanaam am na lal bu nekk ginnaaw foo leen fekk jigéen nga fa ak chauffeur bi waxuñu yàq oto mais nañ ko ci mbiri ci yoon. nañ ko teg ci yoon sinon dañ fa benn problème boo xam moo gën a garab bi li ñu def teguñu ko fenn jël camion buy def parce que ay 100 quelques tonnes daw ay 180 ay c'est pas normal. ñu waxante dëgg bon maintenant mu def gis nga nit dama ko wax nit booy wax da ngay wax loo xam yàlla mooy tax. Macky Sall mos sa wax ne amatuma ci lu ma njóoj njaaj c'est-à-dire wax boo ko déformé na nga koy wax la lay ñeexe Macky Sall dafa ne aw ma ci lu ma njóoj njaaj la wax aw ma ci lu ma njóoj njaaj bokku tëgg aw ma tuma lu ma ci njóoj njaaj léegi yéen bu fekkee ne am ngeen fu ngeen archivé wax ji da ngeen ko delloo si ñëpp ñu ko dégg parce que damay dégg tout le temps gars yi def slogan boobu naan Macky Sall dafa waxoon ne amatuma ci lu ma njóoj njaaj musu koo wax aw ma ci lu ma njóoj njaaj bokku tëgg amatuma ci lu ma njóoj njaaj na leer ñun ay jullit lañu ku ci wax na nga wax da ngay tëdd sa loxo ci ndeyjoor bi da nga koy lalu alaxira musa dañ naa ci alquran ne Macky Sall musa wax ne amatuma ci lu ma njóoj njaaj il a bien dit amatuma ci lu ma njóoj njaaj léegi nag bu fekkee ne am na fu ngeen di gardé wax yi ne dina leen ko tegaat toog ñun ñi. jërëjëf El Hadj Gora Ndiaye ca Sébikotane ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 salaamaaleykum. allo. waaw sëñ bi. salaamaaleykum na ngeen def. maaleykum salaam. ñu ngi leen di nuyu quand même ci émission bi. noo tudd ak fooy wootee. man Abdou Sall maa ngi wootee Dakar. yow la ñuy teewlu Sall waaw. waaw li may wax rek mooy que accident bi ñu ngi koy moytu ñu ngi koy naqarlu. bi am mais nañu calmer te jublu ci li ñaari ministres yi wax ñaari ministres yi ne leen ñu ngi pour arranger problème bi. donc lépp nañu tempérer parce que aussi ay Maliens ñoo nekk fii ay Sénégalais nekk Mali te mënuñu leen défendre ci dëkk bi ñu nekk donc nañu def tout ba tempérer affaire bi ñaari dëkk yi nga xam ne dañoo jegeyante dañoo te ay ku nekk ressource nekk ci beneen dëkk bi dañu war a waxtaan teg affaire yi ci jàmm maintenant ñaari ministres yi man li may wax rek nañu accélérer Dakar pour Bamako bu ñu accélérer Dakar Bamako bëri 400 camions ñooy jaar Kaolack par jour 400 camions ñooy jógee Ziguinchor jaar Kaolack wala ñu jógee Dakar dem Kaolack donc boo compté muy 800 camions à peu près mooy jaar aller retour boo jëlee donc vraiment loolu yëpp bu train bi baaxoon ba nga xam ni train yooyu yëpp dañ leen di teg ci marchandise bu diis boobu yëpp dañ koy teg ci train bi kon ba léegi accident yi dinañ wàññeeku parce que quand même 400 camions quel que soit alpha dina ci am ay camions yi nga xam ne dañuy doon ay ñi nga xam ne que bon chauffeurs yi concentré wuñu wala chauffeurs yi gëmmentu wala ñu am problème et tout ça vraiment ni ñu accéléré projet Dakar Bamako comme ni ñu accéléré TER bi comme ni ñu accéléré yeneen projet vraiment président Macky Sall moom ko wax ni que amul vision amul ambition pour le Sénégal da ngay nax sa bopp parce que électricité bi jëlee na ko 500 mégas jëf ko 1300 mégas autoroute à péage xool leen bu autoroute à péage amul woon sorti Dakar kon nooy génne pour génn Dakar c'est un problème mu def autoroute à péage gis ngeen point yi mu def ci Dakar yëpp nga xam ne am péage. jërëjëf sëñ bi Sall woote ci Ndakaaru ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 salaamaaleykum. waaw maaleykum salaam. allo. sëñ waaw kooku. ma nga def Mamadou Diop la AIBD. Mamadou waxal ñu sa ginnaaw ne yaa mujj Diop. gaañu kon mën ngeen a tekki ba suba ak jàmm. incha allah ayca bisimilah. da ngeen def ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar. te di leen sant auditeurs yi woote yëpp. lépp rek bëgg lu baax la ak bëgg jàmm ci réew mi. xëy na peut-être gis-gis yi léeg-léeg mooy wuute rek. problème mu accident yi nag moom muy accident Mali oto yi Mali boobu moom laa bëgg ñun ñëpp nu dem ci ak xel. ndax Mali ak Sénégal benn lañu.
te itam affaire état ak état la moo tax que léegi ñun nanu kaas nanu mobiliser suñuy autorité pour ñoom ñu régler lépp luñ ci war a régler ba loolu mën fay jeex mais ñun buñ ko jiima régler suñu bopp ndax affaire état ak état la mën na doo xam fu muy commencé ak fan lay yem kon nag nañ góorgóorlu rek comme ni ko ñëpp waxee rek ñu bàyyi ko ak état bi itam moom na jël ay matuwaayam ndax kenn ku ne xam na ne maliens yi li ñuy def fii ku ne xam na ko mais nag ñun mënuñu ko civil yi mënuñu koo faj état moo ko mën a faj xamal leen fi ñu war a yem xamal leen ni ñu war a doxale bu ko defee rek dina am kenn ku nekk daal kuy woote wala ngay wax wala nga nekk dara ci réew mi wala dara wut ci jàmm rek ndax jàmm ji rek ñun moo arrangé ñëpp comme dëkk bi benn te dañoo am ay relation yoo xam ne yii fi mu nekk nii bu ci problème amee rek ñun ñëpp a ciy sonn nañu bàyyi état bi seere ko régler ko teg coo ci yoon boo léegi bu koy régler wut nag ñun bu ñuy def marche wala nu dem mobiliser wu di dem ci moom xamal ne ko lii dañ ko war a régler nu defal ko suñu bopp mais bu kenn ji ma fajal sa bopp loolu mooy li nga xam ne lii loolu la ñu war a def te itam Macky Sall loolu moo ne ci xelam ndax Macky Sall képp kuy taxaw ci rajo naan amul vision te foo dem ñu ngi naan jàmbat naan sànc yi daa baare fii lee dafa baare fee ñun ñëpp ñu am ay bët nekk ay ouvrier di xool di gis li muy liggéey ci dëkk bi ak ni mu koy tëngeej bulwaaru tëngeej bi boo gisee fi nekk nii ni ñu koy dajjee ak li lépp ay liggéey la yoo xam ne Macky Sall da cee teg bëtam mës a noppalu mës a kii kon nag ñun tam nan wax suñu digganteeg yàlla rek. jërëjëf Mamadou Diop ci AIBD ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi sant leen gërëm bu baax Alassane Thioune mi féete woon ci xarala gi Sud Nutrition moo ñu wutu ci toogu gi buñ ca noppee Xabsa Eliman wan ñëw ngeen ci xibaar yi ci yaatal ci français lay doon bu 22h jotee ñu bàyyi leen ngeen wéyandi ak seen programme seen rajo.